billaay dama am lu ma naqari lu ma métti lool sax te vidéo bi xol bu jeex laa koy defee maa ngi soog a gis vidéo ñaaxarañoo bi mu def ci paa boobu mu métti ma lool nag ndax dafa ma métti ba dafa mel ni sama xol bi dañ ko doon jam ndax maa ngi xool kilifa gi mu mel ni sama papa la ñuy wax lii ñaa def nga lu rëy def nga loo xam ne wallaay boo toogee sa ruq di nga yeddaat sa bopp te xam nga ne def nga lu ñaaw li ma ci gën a métti mooy yaa ngi wax loolu kilifa gi mu ngi lay servir moom di ree bàyyiwul xel lim koy wax am leen respect ci doomu aadama yi am leen respect ci nit ñi ki nga tiim noonu di ko wax yenn yi papay jàmbur la mbokk jàmbur la te am na loo xam ne boo demee ba koy def war nga koo xalaat gis nga kii nekk di daan dooleem nii yow danga ko waroon a sax encourager pourtant Europe gii ñu nekk ay mag ay paa ñoo fi nekk di liggéey ci entreprise yi di liggéey ci restaurant yi nga leen di gis ñi dang-dang te pourtant ay borom xaalis lañ waaye yëgaluñ loolu seen bopp lii moo tax ñun africain yi duñu avancer mooy da ngay gis sa moroomu africain di ko tuutal di ko wàññi rawatina kilifa goo xam ne tey bu ko neexoon toog ci garam place yi bu ko neexoon di tiriyande bu ko neexoon di wër di taxawaalu ay doomam di xiif di mar moom yoonam nekk si jabaram di dandang di dugg ci marché yi déedéet kilifa gi daa nekk di liggéey di daan dooleem pour yóbbu lu mu dundalee ay doomam nga waroon ko encourager waaye nga koy manqué de respect di ko wàññi xam naa ne kii tey ay doomam am nañ lu leen naqari ndax lii yow dama yaakaar ne bi ngay wax ni sa xanaa sa bopp bi normal ndax yaakaar naa ne gis mag bu doy nii nga naan ko yow liggéeyoo yow sa ndaw de liggéeyoo ci dara moo tax tey nga dem ba mag di def lii non nit ku nekk ak wërsëgam yow li nga am nii yàlla moo la ko may ndax li ngay def am na ñu koy def te yow fi nga yegg ñoom yegguñu fa kon lu am yàlla la ñaar li nga def ëpp na sama xol dafa jeex vidéo bi ma koy def sax tey ma ko ndax xol bu jeex ndax dafa mel ni sama papa nga def lii dama gis waa ji ndeysaan mi ngi ci vidéo bi mi ngi ree nga koy wax lii kii nga war ko encourager nekkul paa buy tiriyande nekkul paa buy toog ci koñ yi di toog garan place te nag mag boobu sax ngay wax ci moom nekkul ci moom am leen respect ci nit ñi jox leen nit ñi cër respecté leen doomu aadama yi. ndeysaan démb dama gis ci commentaire yi am na ñoo xam ne ñu ne Nabou Dash lii muy def mise en scène la dafa bëgg a jaay produit am ndax liggéeykat la mën naa nekk nag waaye man xam nga lu tax mënuma koo gëm yaakaar naa nit même buy def mise en scène wala di jaay produit am warta mën a yekk lii jëkkëram warta mën a waxal lii jëkkëram pour jaay ay produit am yaakaar naa ko rawatina jëkkër joo xam ne kilifa la nee nga kilifa la ci réew mu nekk gis nga ñun ñii ñu ci bëri ñun jigéen dañuy gis jigéen ñee ko ci situation yi mu nekk wala peut-être sëy naak multimilliardaire ay waay kii ñee naa ko kii faa naa ko waaye kooku la muy dund ci biir couple am yow xamoo ko des fois nga am alal ju jeex waaye amoo bànneex ci sa biir néegu sëy des fois nga nekk ci ay jafe-jafe waaye gisoo ay mbokk yu la jege pour waxtaan ak yow pour xelal la am na ci ñoo xam ne ñu bari ñoo xam ne peut-être ci réseaux sociaux yi la ñuy soulager woo moo tax ñuy wax seen jafe-jafe pour mën a nekk à l'aise parce que des fois yenn tolof-tolof yi nit ñi di dund métit gi da leen di dépasser moo tax fii bu man li may wax toujours man duma juger kenn yaakaar naa Nabou Dash ni mu doon waxee démb ku ko gis xam ne li mu doon wax lu nekk la ci moom ndax boo xoolee sax ak kanam géeg yooyu noonu yépp nga xam ne kii mi ngi dund lu metti jigéen mi ngi nekk ci néegu sëyam jëlee fa sax dépression te nit du ko xam ndax lan ñun Sénégal nu ñuy sëyee la mooy doo am ñu la soutenir lépp jigéen bi lañ koy teg coow lépp jigéen bi lañ koy yen te gis nga borom xaalis yi multimilliardaires yi ñu ci bëri seen bëgg-bëgg rek lañuy xool yor naa xaalis lu ma neex laay def buñ la xasee ba takk dugal la ci biir kër
commencé nañ def lu leen neex parce que yor nañ xaalis bu la neexee nga toog bu la neexee nga dem boo ko nanguwul nag loolu mooy indi yenn ndax li may wax gis nga nit entourage dafa baax ci moom entourage bu baax dafa baax ci moom gis nga boo amee entourage bu baax boo nekkee ci jafe-jafe sax ñoom ñoo la ciy génne boo bëggee déraper sax ñoom ñoo lay tegaat ci yoon bi kon nit ku nekk xooleel sa morom ni sa bopp rek te xam ne am na situation yoo xam ne nit mu ngi koy dund di ko wax du coobere boppam waaye li ma wax mu Nabou Dash moom laa koy wax tey rek mooy mu reposer wu bàyyi réseaux sociaux yi jéem a defaraat vie am parce que lii da lay gën a yokk problème da lay gën a yokk coow day gën a ub sa bopp te yal na la yàlla jàppale ba génne la ci lii